ñeent dañoo xeex ba nga jot tey nag ñoo doon xeex ba tey dañuy xeex ok. man góob ay conférence de leader ay discours fi tenir nit ñoo xam amul benn njariñ jeunesse bi nañ génn nañ xeex Macky Sall rapport force la xam xamul leneen président Sonko mi ngi keso Seydina Sonko dañ ko war a tëj suñ toogee xeexuñu président Sonko keso la jëm nañ jóg la jeunesse sénégalaise ñu résister vive la résistance. buñ nee ba taal xam nga ne jàmm amu fi jàmm amu fi ay négocier lañ dul def. ay trouble à l'ordre public mooy lan loolu mooy lan nañ leen bàyyi si jàmm buñ bëggee bañ a réew mi tàkk. waaw Macky Sall sëñ Mountakha da ko woo na ko bàyyil mu sedd na bàyyi lépp mu sedd Macky Sall na ñun moomuñu ñun kenn mënuñu tere wax ñun dañuy wax réew mi dañu am pas de responsabilité que Macky Sall moomuñu. da ngay fas yéene def. ñun lu ñu fas yéene def duñ taxaw fi di ko wax waaye en tout cas man sama combat mooy que ñu may population sénégalaise bi jàmm man jàmm laay xeex que nañu may jàmm nañu may salaam ku ñu may jàmm nag ñun nag voilà sëñ bi ñun dañoo mer quoi dañoo mer. fii si Dakar mënul nekk dina jàkkaarloo dina bëreet dinañ ko duma. amul sax demal ma ñëw. loolu la ñuy bañ te loolu dina am. allah kulli aali loolu day am. on va continuer nag à se battre xeex bi day soog a tàmbale fii ba guddi laa la wax bu jënnul day continuer. ban message ngay wax gars yi. di lancer encore opinion nationale bi ak opinion internationale bi. kani tey jii lépp la nga xamante ne xew na Sénégal Macky Sall moom mooy responsable bi ak état wam parce que tamit du ñu jàpp ay doomu jàmbur ya nga xamante ni defuñu dara bëgg leen jàpp sacrifier leen loolu duñ ko nangu. Barthélémy Diaz il ne sera pas le troisième oignon de la sacrifice du masa am on fera face à Macky Sall te lum si bañu makas loolu laa amoon lu may wax di leen sant di leen gërëm parce que instant yi dañu nekk si combat. Barthélémy da koy taxawal problème Ousmane Sonko Barthélémy taxawal na ko suba ngoon guddi bëccëg donc ñoom ñaar ñii dañuy ñaan yàlla seen ànd bi bu yàlla bu fa cat dugg te on va les soutenir jusqu'au bout Macky problème bi lu ma ko jaral ñun ñi jaral leen ko lu ko raw parce que étant jeune joxoo ñu liggéey joxoo ñu lekk joxoo ñu naan ba pare lu ñu desee kese mooy suñu bakke ni ñuy nooyi di dund nga bëgg ñu koo xaaj du fi am ci miimu réew lu ma bëgg leen duñ ay centrafricain ay sénégalais lañ bu réew mi nar a tàkk dañ cee war a wax kilifa diine yi wax nañ ba sonn moom nag am na ambition pour taal Sénégal duñu ko nangu duñu nangu dëkk bi tàkk duñu nangu dëkk bi tàkk tey duñu nangu dëkk bi tàkk ëllëg dëkk bi daal li indi jàmm mooy moom mu gouverner ba mandaam jeex mu organiser ay élection ñu tànn ku ñu neex kooku mooy suñu président ndax yàlla moo ne qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw yàlla mooy boolu buri mooy joxe nguur mooy nangu nguur Macky Sall gëmal yàlla gëm sa borom doo fi sax te da nga fiy jóge wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Boy, saan na mo yan, gis nga
tànku neen sax wala journaliste bi moom daanaka tànku neen sax la def ngir mën a jot image yi mën a wax ni doy waar si Sénégal ndax may ndax journaliste yi ñu amee accès dina daal la ñu da ngay nekk di interviewé bu sànni la ko yow mi di journaliste qui se demande démocratie Sénégal boo xamante ne ñëpp salué nañ ko fan la toll alors doy na maa ngi daw kay bëgg gattaay oto yi ngir ñu mën a jàll te duñu am benn jafe-jafe ndax pneu yi nga xam ne militant waa Yewwi Askan bi taaloon nañ ko ci kaw si digg tali bi gis nga ñoo ngi koy defar la gendarmerie nationale dindi na ko ba mu set waaw loolu gis nga lii mooy li nga xam ne moo am fii tey ci VDN bi vraiment la gendarmerie nationale. doon suñu koppar ngir ñu campagne yoo nga xam ne nag ñoom ñooy jafe-jafe waaye dañuy gis nag ci di wax ci Diaz bi xam ne ni loolee parce que d'accord ñu woon ba tax ñu woowoon ko tey ñu mën a ñëw jàkkaarloo wax informé sans que Ousmane Sonko, Barthélémy Diaz et Malick Gakou ont été libérés. Je pense que depuis le matin, la presse sénégalaise quand même a battu un excellent travail. Et c'est le moment dans lequel les gaz de jeunes yëpp jël nañ ko donc di féliciter ci liggéey bi donc ils sont libres. Je pense que entre nous mun nañ ñibbi wala topp leen fi mu nekk quoi mais l'information phare bu ñu jot sànq c'est que les 3 leaders ont été libérés. ok mais gis nañ ñoo fait dañoo def conférence de presse pare wàcc rek ci kaw tali bi fekk nit ñi taal fii ay phono vraiment kenn amul foo jàll en tant que yow journaliste yi bi nga gisee loolu en fait lan nga sant. waaw mais c'est la communication de Déthié Fall bu mu nee nii ils ont reçu la notification prouvant que Ousmane Sonko, Barthélémy Diaz et Malick Gakou dañ leen di arrêté ci la jeunes yi daal di mer ne il n'en est pas question que ñoom seen leader fanaan ca commissariat wala camp Abou Diassé moo tax nag ñu génn taal barré la VDN pour prouver au chef de l'État ou pour prouver au gouvernement que ñoom ils sont prêts à aller au front, ils sont prêts à se sacrifier, ils sont prêts vraiment à se donner à fond pour que ñu bàyyi seen leader yi et je pense que ça a donné quand même un fruit parce que
boo barré la VDN daanaka ni en un laps de temps c'est le Sénégal qui est au courant et je pense qu'ils ont bien reçu le message et Sénégal jàmm la soxla et je pense que avec cet acte que l'État vient de poser ça prouve que suñu démocratie mi ngi fi ba léegi et le Sénégal est un pays de démocratie un pays de référence par rapport à ce qui se passe au niveau de la sous-région. Nous n'avons pas encore besoin soxluñu suñu réew mel ni comme Guinée, Mali et puis la ceinture de sécurité qui entoure le Sénégal dafa nekk ceinture bu fragile à tout moment mën na exploser donc je pense que lu ñu am muy ñoom ak ñeneen c'est prêcher la paix le dialogue et je pense que loolu mooy jëmal ci kanam Sénégal. voilà yow juste yow ngay journaliste ngay dund ak ñun métit bi ñuy dund ñun ñëpp yow en tant que journaliste ban appel ngay lancer surtout force de l'ordre yi ñuy bàyyee xel taskatu xibaar yi surtout ak mbëkkal bi ñuy mbëkkal. waaw je pense que am na kuréel yi nga xam ne ils sont plus habilités répondre ci question bi mais dama jàpp ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi ñun on est là pour informer. pour joxe suñu information ce qui se passe ici rendre fidèlement les faits et je pense que ñoom dañoo war a di collaborer ak ñun pour que ñu bañ a bu ñuy sandi ñu bàyyi xel position journalistes yi mais depuis le matin dañuy sandi dañu xool sa journaliste fu ñu taxaw sandi si journalistes yi je pense que dañ ko war a bàyyi bu baax a baax ça n'honore pas la démocratie sénégalaise parce que la presse quand même bokk na ci rôle ci démocratie bi muy joué ci rôle yi muy joué ci démocratie je pense que ailleurs la presse on les encadre dañ leen di teg de côté ñu nekk ci ginnaaw force de l'ordre yi comme ça ñu def fidèlement seen liggéey. jërëjëf merci. Gendarme.